الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tabaarakallaahu. kan mooy wayjur? wayjur mooy ki nga xam ni moo lay gàddu ci ay loxoom di la boot ci ginnaawam fu mu jëm ak yow. kan mooy wayjur? wayjur mooy ki nga xam ne saa soo bégee lu mu gàtt gàtt mu bég te mën a koo dara. kan mooy wayjur? wayjur mooy ki nga xam ne saa soo jaaxlee, saa soo meree, saa soo toogee na pat sax defuloo dara mu commencé jaaxle yow xale bi. kan mooy wayjur? nañu déglu bu baax. wayjur mooy ki nga xam ne su la tawat roofoo guddi yow doom moom ñépp di nelaw mu toog di xoole. xataa bu dul sax feebar moo la roof, waaye bu la yàlla dugalee wextanu ndaw rek lu mu tuuti tuuti ñépp di nelaw mu yendoo sonn ci waañ bi, bu guddee mu fanaan ci yow di mag-magal toog di xoole. waaw. kan mooy wayjur? mooy ki nga xam ne bu fajar jotee mu dagg ay nelawam maa nga ca bàyyi ndeysaan yeewu keroog bi nga juddoo wala balaa ngay juddu amatul benn soxla, yitteem yépp mi ngi ci sonne loo xam ne boo ñëwee mu terale la ko, soxlaatu dara ci boppam. kan mooy wayjur? mooy ki nga xam ne saa su yeewoo fajar ma ngay daw, bu seddee bu tàngee bu naajee, ndax lan? pour wuti loo xam ne bu ñëwee moom la lay terale, moom ngay dundee. wayjur wu nekk li la teree nelaw mooy xëy rek ñu tàllal la loxo ne la bàyyi dépasse bi ngay xëyle miili. waaye yaakaar naa ne ku bëgg xam wayjur geestul rek nga xool ci dëkk bi. léeg-léeg nga gis ci tali bi ñoo xam ne ña nga gàddu seenu marchandise di daw topp ci oto ya, muy naaj muy taw, loolu yépp li ko waral doom ya ca kër ga. waaw, kii damay laaj ndax bu ñu yàlla santee li mu ñu sant ci moom war nañ ko def walla déet? ndax war nañ ko def walla déet? même bu ñu ko yàlla santul woon sax war nañ ci taxaw. waaw, kon wayjur mi ngi noonu. su ko defee nag mu ne kii nag wax dëgg yàlla subhanahu wa taala mu ne dafa am àq yoo xam ne dafa dox sa diggante ak moom. léegi nag su ñuy wax ak jullit dafa am fu ñuy dooree ak moom, ndax bu yàlla xasee ba wax jeex na. waaw, jullit bu yàlla xasee ba wax rek wax jeex na. amuñu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy professeur bi. waaw, amuñu itam lu dul alquran, moom la ko yàlla jox pour mu jàngale ñu xam fi ñuy teg suñu tànk. loolu rekk la. moo tax nag subhanahu wa taala di wax ak nun ci alquran mu ne soo demee ci suuratu nisaa yi yàlla li mu gën a bañ ci àdduna bi mu ca weesoo moom la dendale ak wayjur.
xoolal waabudullaha wala tushriku bihi shay'an mu génn moom kese tege fee. ana yonent bi moo ne mi ngi fi de, ana yonent yi ñi ngi fi de, ana sëriñ si ñi ngi fi de, ana xutbu yi ñi ngi fi, ana imaam yi ñoom ñépp a ngi fi. waaye yàlla subhanahu wa taala daf leen a tege ne bi mu paree ci boppam ne nag li may sësali ci lii mooy wa bil walidayni ihsaanan. yamu ca teg yépp nag mu soog ko caa teg, parce que jëflante mënul ñàkk waaye subhanahu wa taala mu ne déglul man ni ma riimee moo jub, soo jëfandikoo noonu sa dara du dëng. bu ko defee nag mu wax bizil qurba wal yataama wal masakin ba aaya bi jeex, ndax li tax mu defee ko nii mooy léeg-léeg nit dina réer mbaa mu doyadi mbaa mu saggan ba teg fi ay waajuram, ñeneen ñi mu lim ñépp nga dem di rafetal ci ñoom bàyyi leen amagut solo. suñu demee ba ci kanam yàlla dina la wax naka ngay doxalee ak say waajur. beneen bi ci des itam subhanahu wa taala bi muy wax ne wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arxaama, loola dara gënu cee sës waajur, ndax ruxum bi nga xam ne ci la ñuy denc doom pour mu mat ci waajur la nekk. kon ndekete balaa ngay toppatoo mbokk kenn wala wëllërante ak kenn wala rafetal ci kenn, li jiitu mooy mbokk gi gën a sës te yàlla subhanahu wa taala sant ñu ko te mooy waajur. waaw boo delloo itam ci li nga xam ne mooy suratul ankabut, yàlla subhanahu wa taala mu ne wa wasayna al insana bi walidayhi, yàlla mu ne subhanahu wa taala maa ngi dénk doomu aadama ñaari waajuram, lan laa santaane ci moom xusnan mooy rafetal. waaw léegi nag loolu ñu bàyyi ci xel. kon subhanahu wa taala mooy wax ak nun bi mu ñëwee fii nag ci sooratu Isra ci la ñuy wax nag naka la ñuy rafetale ci ñaari waajur. waaw yàlla mu ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu. gis nga de yàlla mu ne santuma leen ngeen jaamu kudul man yàlla subhanahu wa taala. waaw doomu aadama yàlla daf ko bind rek pour mu jaamu yàlla, ndax soo delloo ci suuratul bayyina loolu la wax, mu ne binduma leen mukk lu dul ngeen jaamu, wala digaluma leen lu dul ngeen jaamu, wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisin. waaye fii gis nga nee na jaamu gi moom dong illa iyaahu, waaye mu ne soo ca paree rek dafay nuroog bi ma njëkkoon a wax, mu ne wa bil walidayni ihsaanan, delluwaatal ci say ñaari waajur nga rafetal. ñu ne waaw rafetal gi kat moom ndax dafa am fu muy commencé wala ak fu muy yam, ndax waajur wi nekk jeune comme yow wala boog màggatagul neex naa jëflanteeg, neex na comprendre, neex na xam ay mbiram, waaye mag mi nga xam ne dem na ba nekk mag te ànd ak moom dafay compliqué, lu ciy pexe. alquran mu ne nag gis nga même bu fekkee ne mage daf leen a dab sax muy kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñépp na nga góorgóorlu ba fexeel ba baat bi nga xam ne moom la ñuy wax uf te mooy jéppi, baatu uffin, ndax soo ko xoolee boo demee ci yenn téere tafsir yi nee nañu comme uffin soo ko xoolee faa muy 80, alif di 1 muy 81 ans. nee na boo xasee ba jéppi say waajur ba wax leen baat bu toll ne uffin mooy mbas, lu mu gàtt-gàtt da nga ko dund ci biir safara. يا
gis nga bokk na ci rafetal fii la commencé fexe ba sa waajur yi ngay dundal ci kër gi fexeel ba baatu uf mooy yëkkati baatu mbas wax leen ko subhanahu wa taala mu ne ëpp naa def bu ko def waaw bu leen ko wax mukk bu ñu la santee defal bu ñu la santul jéemal gis nga borom way wii nga tudd léegi muy maam alxaaji Mansour radiyallahu anhu mi nga xam ne nee na farata la ci bépp doom mu fexe ba am ngërëmul waajuram bokkoon na ci moom moo taqaloo woon ak baayam musuñu taqali ko waaye gis nga maam Cheikh alxaaji Mansour radiyallahu anhu nee nañu Cheikh alxaaji Malik bu masaana wéeru ci lalam day ñëw fi mu war a sëpp ay tànkam tëdd fa ba bis rek Cheikhul Xaaji Malik di wàccee ay tànkam rek daj ko ne ko Mamadou looy def fii lu xew mu ne ko damay bañ nga woo ma woowaat ma te ak sew ma seetal loolu